asalaamu aleykum mbokki teewlu seen xibaari Sabaltomdu.net ci bisub gaaw bi yemook fukk ak juróom-ñaari fan yi rakki gàmmu atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent dëppoo itam ak fukk ak ñaari fan yi novembre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar noo ngi ci fanweeri fan yi lool li xibaar yi ci wolof saabal xëy bind li gën a fees ci xëtam wu njëkk. xibaar yi ak soxna Khadija Ndiaye. li gën a fës ci xibaar yi lii bokk na ci démb ci ajuma ji njiitu réew mi Macky Sall sàkku na ci waa kaaraange gi ci ñu booloo nekk benn ngir mën a sàmm baalu mindaare yi te jàmmarloo ak bépp ñaawteef bu ko mën a naxasal ma nga yëkkatee kàddu yooyu ca fukk ak juróom-ñeenteelu bisu xare bi ànd ceeg njiiti xare bi. dogal bi tënk wàññi njëg yi door nañu ko ci bataaxel bu mu siiwal moom jëwriñ ju ñu dénk njënd ak njaay yi Abdou Karim Fofana xamle na ca ne yeneen njëg yi ñeel yeneen gox yi xelalkat yi yëngu ci lu ñuy jëfandikoo ci gox-goxaan yi ci njiitul jaraaf yi dinañu ko tënk ci lu dëppoo ak yoon na lees doon ragal ci wàllu napp mi muy dakkalug yënguy jaaykati jën yu mag yi am na ba woon nag ci selanglu gi ñu amal ngir naqalu li leen jëwriñ ci bañal seen kayiti wér-gu-yaram yi ñu war a jot tax na nag ñu bank seeni yoxo booba ak léegi mat na ñaari weer bokk yi ak yeneeni ponk ñoo nekk taxañu xibaar yi bu ngeen taaxeeloonu dikk ci yaatal gi Xaadim Bamba Daaru moo féete ci xarale gi feggoog Dame Diop Sa Touba ci lootabe gi jërë ngeen jëf mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen xibaar yi Sabaltomdu.net yéenekaay bi leen di xibaar ci làkk wolof ngeen mën noo teewlu itam fële ca rajo Jàmmoo FM te notu gu jama ci téeméer ak juróom-benn tombal juróom-benn ca Daaru Muxti FM ci téeméer ak ñeenti tombal ñeent ca Muxallim info ki pangoog WhatsApp gi di canal info Sa Touba TV ak Kër Ayib TV. xibaar yi dañu koy dooree ni ki nanu leen ko junjee woon rek ci la gën a fes mu soxal nag kàddu yi njiitu réew mi yëkkati ca ndajeem fukk ak juróom-ñeenteelu bisu xare bi moom nag njiitu réew mi ngi sàkku ci way kaaraange yi ci ñu booloo ngir mën a jàmmarloo ko xeeti ñaawteef yi mën a yàq baalu mindaare yi ñu teewlu ci Asbil Kan. njiitu réew mi jiite na démb ci ajuma ji ca Kandial Diop ndajem fukk ak juróom-ñeenteelu bisu xare bi ànd ceeg njiiti xare bi ak way politique yi ak ñi bokk ci nguur gi woppoo yi ñu doon waxtaane ren te mu jëm ci fexe ba sàmm ballu mindaare yi tax na njiitu réew Macky Sall posé wu ca wax ak xare bi ci ajumay démb ji njiitu réew Macky Sall sàkku na ci way kaaraange yi ñu booloo ngir mën a jàmmaarloo xeeti ñaawteef yi mën a yàq ballu mindaare yi njiitu réew Macky Sall posé wu na ca wax ak xare bi ci kàddu yi ci jamonoy rawante joo xam ne ay ñaawteef la feesee dañoo war a jël ay matuwaay kaaraange yuy sàmm suñu mbell yi mbëj gi napp mi ak àll bi di li mu wax Asbil Kan ngir saabal. Asbil Kan lu soxal napp mi seleen lukk nappkat yi tax na nag ba jaaykati jën yu mag yi yóbbu seenum njaay fële ci biti réew dakkal seeni yëngu Abdoulaye Mbaye dikkal nañu ci. lees doon ragal ci wàllu napp mi dakkalug yëngu jaaykati jën yu mag yi am na ba ak selanglu nappkat yi booba ak léegi ñaari weer bu nu sukkandikoo ci témoin mbootaayu jaaykati jën yu mag yi Sénégal OPAMES dakkal nañu seenu yëngu ndax bañ gi leen jëwriñ ci bañal seen këyit wér-gi-yaram gi ñu war a jot ngir mën a yóbbu seeni godaar ca bitim réew mbootaay gi jàpp na ni tolluwaayu àdduna si ak jafe-jafey covid fukk ak juróom-ñeent tax nañuy yëngu ci wàll yi ñëpp a sonn waral itam seenug ëllëg léerul kon selanglu gi dina am ay jeexintal ci ñi laale ci wàll yi yëpp nappkat yi jaaykati jën yu mag yi ñi ci yaale gi jàllalekat yi ci jëm ci yeneen réew lijjanti jaww ji añsi di li mbootaay gi wax seen mbokk Abdoul Ahad Mbaye ngir saabal. jaajëf Abdoulaye Khat kon nu mastawu rek njóobeen yi nga xam ne ñoo féete foofa ndax xam naa lii moom neexu leen na muñ leen rek nag dellu si waat ci mbir mi xewoon fële ci kii kenn ku bokk ci APR jàpp nañu ko teg ci itam bàyyi dawalkatu Ousmane Sonko bi Momi Diop lañu ci àndal. jàpp gaa ngay way di am ca la xewoon ca ci kii jàpp nañu keneen ba téye ko bu nu sukkandikoo ci Senewis te mu jëlee ko ci lese ko ki ñu jàpp ku bokk ci kuréelu APR la tudd Omar Jonn moom mi nga xam ne ñi ñu jàppoon ni dañu leen a tooñ la bokk loolu nag mi ngi am ginnaaw ab juré bu bàyyikoo ci waa Pastef Omar Jonn moom mi nga xam ne mbir mi yépp ci moom la doore
direct ci Fatou Jonn mi nga xam ne kilifa ak APR la fa moo fa yore bépp sembu bu aju ci njënd la moom Amar nag ñi ngi koy toppee dóor ak gaañ ay nit ci ay tayeef kii di Mamadou Lamine Diama nag di dawalkatub Ousmane Sonko te ñu jàppoon ko talaata ji weesu ca brigade Saly moom it jàppoon nañu ko ba muy def juréem ngir tuuma yu ni mel ba tey te mooy gaañ ay nit ci tayeef ñoo ngi ko jàppe woon ca Mbour Saly Portudal ba muy jébbale ab juré jëme ko ci waa Ciki moom nag bu nu sukkandikoo ci L'Obs ñoo ngi ko bàyyi ginnaaw bi mu janoo ak toppekat bu mag bi ba noppi nu fàttali ni juróom wattukatu kaaraange gu Ousmane Sonko jàppoon nañu leen alxamis jee weesu ci mbirum Ciki mooy nekk ci gox bu jas ci fanweer ak benn fani octobre bi weesu nga xam ne amoon na ñetti nit ñu ci amee ay gaañu-gaañu yu metti ñoom nag dinañu leen àtte fukk ak juróomi fani novembre atum 2022 ci àttekaay bu Mbuur. soxna Momy jaajëf bu nu jógee foofu rek dañuy ànd ak sunu naataango bii di Maodo Ndaw mu dikk nu ci lu soxal wàññik njëg yi mu mel ni que ni dogal bi tënk njëg yi door na. ginnaaw dogal bi njiitu réew mi Macky Sall jëloon ci ñeenti tomb ñeel wàññik njëg yi ca ndaje ma ñu amaloon jëm ci lu soxal dund bi jëwriñu njaay mekk njënd mekk kër yi xantukaay yi fesal na ne dogal bi tënk njëg yi des na ko tàmbalee jëfandikoo ci goxub Dakar ci gaawu bi yemook fukk ak ñaari fani novembre atum 2022 ci bataaxel bu ñu siiwal Abdou Karim Fofana xamle na ne yeneen njëkk yi ñeel yeneen gox yi xalaatkat yi yëngu ci li ñuy jëfandikoo te nekk ci gox-goxaan yi ci njiital jaraaf yi ci lu dëppook sart bi ci tombub 2021 rëddu jokkale 20 bu fukk ak ñaari fani awril atum 2021 jëm ci njëkk yeeg càmmuk jëndkat yi ñoo koy tëj bu loolu weesoo jëwriñ jéngi yaatal ci askan wi limat gokk ku ci jokk doo fay dara muy 880 77 77 ngir ñu boole képp ku dëppoowul ak dogal yi mu nekkoon seen mbokku Maodo Ndaw saabal jaajëf sama ndaween bi foofu nag la ñuy jaaree dikk ci li jeexal xaaj bu njëkkub xibaar yi mu soxal nag day ga am fële ca Kopentum jee jooju nag tax na lu ëpp juróom-ñetti hectare mboq yàqu nu teewlu Xadi Wañaan mu dikkanu ci nu gën a yaatoo. ndaam nekk ca goxub Koumpentoum foofa la daay gu metti amee lakk ga yàq na fa lu toll ci juróom-ñetti hectare ci ay toolu mboq ak it ay kër di liwaat ICFM xamle bu nu sukkandikoo ci kilifay ndaam waa dëkk ba soxla nañu réew mépp taxawu leen ndax ñàkk nañu seen alal ba noppi ca biti lañuy fanaan ci kaw loolu kilifa gu ndaam mi ngi sàkku ndimbalu ñi teewoon mu fàttali itam ne faykati lakk yu Koumpentoum yi daw nañu ay ñay yu bari laata ñuy ci dëkk bi ngir mën leen a dimbali si mu nekkoon sa naataangoo soxna Xadi Wañaan ngir saabal. Xadi Wañaan maa ngi lay jaajëfal bu baax mbokk yi loolu nag moo jeexal xaaj bu njëkkub xibaar yi dañuy dem seeti sama xaralaket bi te di ko wéyal ak ñaareelu xaaju xibaar yi. sama xaralakat bi Xaadim Bamba Daaru ñaareelu xaaju xibaar yi benn ponk rek la mu di xibaar yi tàggat yaram yi Xaaji Bara Gueye maa ngi lay nuyu te di la dalal bu baax ci biir xibaar yi ana tey lan nga nu indil ci wàllum tàggat yaram. Soxna Khadija Ndiaye noo ngi lay fay ab nuyoo tey nuyu mboolem ñi nga xamante ni ñoo ngi topp saabal toomu net di fi taataane seeni xibaar ci làkk wolof ak it ci Sa Touba TV. xibaar yi tàggat yaram yi benn ponk dong lay doon lu soxal juróomeelu bëccëgu raw gàdduk Sénégal gu mag gi tey ci gaaw bi fukk ak ñaari fani novembre atum 2022 Tëngéej football club bu fukk ak juróom benni waxtu jotee ba tegal fanweeri simili dana daje ak jàmbaar ca foofu Ngalandou Diouf lay amee jaraaf moom tam bu fukki waxtu ak juróom benn tegalee fanweeri simili dana daje ak US Gorée ca foofu Iba Mar Diop Sonacos bu Diourbel bu fukk ak juróom benni waxtu jotee tegal fanweeri simili moom itam dana daje ak Seneps ca
foofu Ili Manel Fall ca Diourbel stade bu Mbour moom it bu fukk ak juróom benni waxtu jotee tegal fanweeri simili dana daje ak génération de foot ca foofu Caroline Faye Géejuwaay football club moom itam bu fukk ak juróom benni waxtu jotee ba tegal fanweeri simili dana daje ak Douane ca foofu bu Ibamar bu Ibrahima Boy AS Pikine moom bu fukk ak juróom benn waxtu jotee moom it ba tegal fanweeri simili dana daje ak Linguère bu Ndar ca foofu bu Alassane Djigo mu jeexale ko Soxna Khadija Ndiaye ak Casa Sport mi nga xam ni moom moo yor raw gàddu bi jamono bi moom dana daje bu fukk ak juróom benn waxtu jotee tegal fanweeri simili Dakar Sacré-Cœur moo koy dalal moom mooy dalal Dakar Sacré-Cœur ca foofu bu Aline Sitoé Diatta Soxna Khadija Ndiaye lii mooy xibaar yi tàggat yaram yi nu leen di dig daje yeneen jotaay ndéem soob na yàlla. Xaaji Bara Gueye cant ak ngërëm ñeel na la ci xibaar yi tàggat yaram yu am solo yooyu kon ba beneen yoon ci yeneen xibaar bokki loolu mu bural xibaar yi waaye bala noo tàggoo rek nu dikk indi leen baataan yi nu fi am tey am nañu fi baalu mindaare yi di tekki ressource naturelle xare bi di armée wopp wi ñu naan ko tem posewu di occasion mbell yi di mine mbëj gi di courant xelalkat bi di conseiller gox-goxaan nekk wala tekki commune jaraaf bi di préfet Selenglu di grève sembu wi di tekki programme bokki lii moo nekkoon tey suñu baataan yi ñoo ngi jaajëfal nag ñëpp ñi jàpp ci xibaar yi ba mu yembu dalee ko ca bindkat yi ak dawalkat ya ci lotaabe gi Dame Diop sa Touba feggoog Xaaji Bara Gueye ci xarale gi Xaadim Bamba Daaru jaajëfal naa itam ñëpp ñu jàpp ci yaatalu xibaar yi suñu naataango yi ca rajo Jàmmo FM te ñoo ju jama ca Daaru Muxti FM ca mu xalim info ca kippaango whatsapp gi di canal info kër ay TV sa Touba TV ak ñëpp ñi topp ci lënd gi jërë ngeen jëf ñu yendoog jàmm nag des koy suuxat